asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof waa Galsen Tube ak waa li nga xam ne mooy idée de business parce que vidéo bi tam day nekk bonus ci waa idée de business lu ko waral loolu mooy dina am benn partie boo xam ni waaw duñ leen ko expliquer yéen waa communauté Galsen Tube parce que dafa xaw a sensible tuuti ba pare dafa am ay tuuti risque yu ci nekk moo tax ñu nekk ci formation YouTube Elite Gold rek lañ koy leeral ba mu leer naa ñi pour ñu xam ko li ci nekk ak li ci am yëpp laxasu ci voilà moo tax première partie bi dañ koy def ubbi ko pour ñëpp mais deuxième partie bi dañ koy def pour idée de business formation bi loolu mooy lan muy AdSense comme ni ngeen ko xamee maanaam mën nañ cee ajouter li nga xamante ne mooy administrateur plein pouvoir wala administrateur standard muy genre éditeur yi yooyu voilà léegi nag loolu nan lañ koy ajouter ak rôle bi nan nga koy changer dinañ leen ko wan ci vidéo bi defar nañ ci ay vidéo mais comme dafa am tuuti explication yu ñu ci war a defal waa idée de business moo tax dañ koy reprendre benn partie bi dinañ ko bàyyi am def ci accès ubbi ko pour ñëpp mën ci am accès deuxième partie bi comme ni ñu leen ko waxee ñu réserver ko parce que dafa am ay affaires yu bëri yu ci laxasu ba nga xamante ni dafa am ay risques yu ci am ak ay mbir yu ci am yoo xamante ni maanaam dafay baax ñu leeral ko tamit ñu nekk ci formation bi ñu xam ko bu baax pour mën ko manipuler ni ñu ko bëggee pour tam mën a éviter risques yi nga xam ne am na ci ñu mën ko éviter risques yooyu nag duñ ko wax publiquement parce que bëgguñu tam parce que dañuy bañ tam benn affaire nga wax ko publiquement am koo xam ne mën na koo jëriñoo pour moytu ñu bañ koo def am koo xam ne mën na koo xamee ni lii mën nañ ko def mu dem di ko defaate looloo tax duñ ko wax publiquement dañ koy def pour waa formation bi kon dañuy dem ci ordinateur bi wan leen li ngi jëm ci administration AdSense ak la mooy tax ñu ajouter la comme administrateur te yow léeg-léegi yenn yi doo ko mën a def lan moo koy waral ak lan mooy waral ñu def la administrateur compte bi yëpp nga mën koo gérer nu mu la bëggee ak li nga xamante ni buñ la jaayee compte AdSense maanaam vérification yi nga xam ne war nga ko si def kon ñu dem ci ordinateur bi ayca. voilà léegi ñu ngi si AdSense bi léegi bu fekkee ni exemple bi ñu njëkk a jël mooy mu nekk ni yow compte AdSense bi mu nekk ni maanaam da nga koo jënd comprendre nga wala nga moom ko comprendre nga pour nga xam ndax compte bi 100% yow rek yaa ci connecté wala connecté woo ci li ngay njëkk a def mooy da ngay wàcc su fekkee baat bi dafa nëbbatu bind yi su fekkee gisoo ko nag c'est très simple fii lay feeñ ak di nëbbatu rek mi ngi nii fii ci kaw voilà jeex na voilà léegi su génnee nii da ngay ñëw ba compte nga cliquer compte soo cliquer compte nga wàcc di nga gis fii gestion des utilisateurs comprendre di nga ko gis fii soo gisul gestion des utilisateurs mooy tekki AdSense bi loolu tam dinañ la ko woon ci vidéo bi AdSense bi dafa feeñ ci email bi mais email bi nekkul ci lañ créé AdSense bi dañ ko cee ajouté rek voilà lii bu génnee mooy email bi maanaam administrateur la ci AdSense bi léegi nag moo xam administrateur plein pouvoir boo xam ne moo créé AdSense bi wala administrateur boo xam ne créé wul AdSense bi ñaar yooyu moo ci mën a am mais bu ko defee lii day feeñ su feeñee fii ngay cliquer gestion des utilisateurs boo ko cliquer di nga gis ni sa email yow bi nga créé sa AdSense kase moo fi nekk bu dee kaaw yow da ngay vérifier rek da nga toog ba yàgg nga ne xaaral ma xool sama AdSense ndax amul ku ma fi ajouté fàtte ko wala ku connecté ajouté boppam comprendre nga soo xoolee gis ni yow sa email kase moo fi nekk c'est bon bu dee AdSense bi yaa ko connecté woon su dee nag AdSense bi par exemple dañ la koo jaay gis nga email bi kase moo fi nekk gis nga mu defal la fii admin léegi laajal ki la ko jaay nga ne ko AdSense bi ndax ci email bii nga ko créé woon wala ci beneen email nga ko créé woon comprendre nga loolu li ci aju tam après dañ la ko leeral voilà parce que c'est très important parce que AdSense su fekkee yaa ko moom war cee def li nga ci bëgg a def di monétiser dafa war a nekk AdSense boo xam ni ci email bii di feeñ fii la nekk ci lañ ko créé léegi nag mën nga gis lii sa email kese feeñ fi ba pare nga ñu defal la admin taxul AdSense bi nga moom ko ba léegi su nekkee nekkul yaa ko créé ba dee AdSense bi ñu la jaay taxul ba léegi nga moomagum ko loolu tam dinañ ci leeral tuuti wala ci kanam mais vérification moom fii ngay ñëw pour vérifier léegi nag bu ñu jógee vérification fii nii mun nga dem faneen vérifier ndax yow dañ la ajouté wala ajouté wuñ la mun nga ñëw fii li nga xam ne mooy paiement nga cliquer paiement soo cliquer paiement nga ñëw information de paiement nga cliquer ko soo cliquer information de paiement yi su ubbeekoo comprendre nga ñëw fii nga cliquer gérer les paramètres ak nu mu munti génne ci page bi bu nekkee côté bii mu nekk côté bi moo ci yem fii daal ngay cliquer fu ñu bind gérer les paramètres comprendre nga boo xoolee mi ngi nii AdSense Sénégal bu nekkee YouTube Sénégal tam maanaam même chose lay nekk rek gis nga bu nekkee YouTube Sénégal banque yi day génn ak yeneen information yi voilà ñu profité waxaale ko toujours bu nekkee AdSense Sénégal mun nga bañ a gis sa compte bancaire ak yenn détails yi il faut ngeen di ko YouTube Sénégal
parce que AdSense bi dafa am ñaari AdSense lañ def ci benn AdSense bi muy AdSense pour chaîne YouTube AdSense pour site internet. loolu mooy tax soo ñëwee côté bi à gauche nii ñu wàññi soo ñëwee à gauche fii ci bind yi su baree nii rek AdSense la boo xam ne dañ ko programmer mu mën a monétiser site internet mën a monétiser li nga mooy chaîne YouTube. su dee AdSense boo xam ni kii ko moom chaîne YouTube rek la ci créé woon muy AdSense pour YouTube kese comprendre nga mën na bind yi mën na fi bañ nekk fii ñu def site comme mën na fi bañ nekk comprendre nga ak rapport ak brand ak yi mën na fi bañ nekk mën na gën a simple nii mais li détail bi ñu lay expliqué li tax ma la ko expliqué wala mooy mën naa def vidéo bi nga dugg sa AdSense xool bind yu bëri fii gisoo ko nga naan man sama AdSense daa mel ni moo bi Pape Mor Lo wane bokkuñ de ñu leeral la loolu kese la voilà fii tam même chose mën nga dugg gis par exemple tey ci AdSense xam ñoo xam dañuy seetlu voilà am na ñoo xam nag dañoo mel ni man dañuy seen seetlu demul noonu mais am na ñu mën a seetlu boo duggee fii léegi ma lay wan naan la fii nga war a cliquer gérer les paramètres mais yow nga sa bët dem fee nga ne fii de Pape Mor Lo maa ngi gis AdSense bi ñu ngi bindoon ci kaw AdSense Sénégal kon de bii mooy vrai AdSense daa mel ni après yow nga daan dem si sa AdSense nga xool sa AdSense gën ñu bind fi YouTube Sénégal nga ne non man sama AdSense bi est-ce que normal la man YouTube lañu bind Pape Mor Lo AdSense lañ ko bindal de c'est la même chose da ngay cliquer fii nga changé ko indi ko YouTube Sénégal voilà. su dee AdSense pour YouTube nag léegi-léeg AdSense pour Sénégal mën na fi bañ nekk YouTube pour Sénégal kese mën na fi nekk voilà boo fi gisul YouTube pour Sénégal rek AdSense bi monétisé wul ci benn chaîne YouTube c'est clair yaakaar naa léegi ñu continuer comme li ñu la wax maanaam bi ñu ko defee AdSense Sénégal ji nga gérer les paramètres fii la nekkoon mais bi ñu ko defee YouTube Sénégal compte banque bi ñëw na jël place am gérer les paramètres kon dañ koy wëri dañuy wàcc mi ngi nii gérer les paramètres gis nga différence bi voilà léegi nga cliquer gérer les paramètres soo cliquer gérer les paramètres fii nii comprendre nga modification yii fii comprendre nga fii moom bu dee tur bi dañ koo valider nii su dee tur la boo xam ni da nga koo dugal valider nañ ko mooy bi nga defaree AdSense bi laaj nañ la sa carte d'identité nga joxe ko xool nañ gis information bokk nañu defal la ko valider yow boo créé crayon bi doo mën a dindi tur bi ci saa si nii nga boo cliquer dañ naan la il faut nga contacter waa AdSense wala assistance bi pour mën a modifier tur bi comprendre nga parce que dañ koo valider moo tax voilà comprendre nga yaakaar naa nga boo defee fii modifier non gis nga da ngay envoyer demande pour su mën a changer tur parce que tur bi dañ kaa valider ba pare comprendre nga léegi nag mooy tur bi valider nañ ko il faut nga AdSense ñu la ko mën a changer mais mënoo ko changer sa bopp adresse bi nga cliquer fii adresse ubbeekuwul mais muy lay demander ne la non demal ci administrateur bi mu jox la autorisation wala demee noonu rek xamal ni même bu dee yow gis nga ni sa email rek moo fi nekk te administrateur nga maanaam AdSense bi kenn créé wu ko ci email bi dañ ko cee ajouté def ko administrateur su la nangul bàyyi nga def modification yi rek loolu la. fiscalité même chose soo ñëwee fiscalité nga cliquer crayon daa war ubbeeku nii nga def nii gérer les informations fiscales nga cliquer mu demander la confirmation pour ubbeeku gisoo ubbeeku nii su ñëwee ba fii nga def envoyer un nouveau formulaire boo cliquer gis nga nii la war a def après nga def remplir un nouveau formulaire après et cetera et cetera léegi nag su fekkee ni nangu la bàyyi comme nga cliquer fii nga cliquer du dem mu gris quoi mel ni dafa gris bu la wul nii foncé xam nga lii boo xoolee da ngay gis ni lien cliquable la moo ngi yëpp bu la ay lien cliquable la loolu bi cliquer day dem parce que dafa am ay liens yu ñu cee rattaché nga gis ni fii dafa gris dafa bëla boo xam daal xam nga lii du lu cliquable kon xamal ni maanaam sa email nekkul AdSense bi nekkul email bi nga xam ne ci lañ créé AdSense yaakaar naa loolu leer na léegi nag su fekkee dafa bëla nii mën nga koo cliquer mu bañ a dem lu tax mooy parce que dafay génnee li ñu naan pop-up mooy fenêtre boo xam ne day ubbeeku tege ci kaw page bi xam nga bu dee nii par exemple tey boo cliquer plus bi ci kaw da nga ubbi beneen li nga page bu bees mën nga ni beneen fenêtre bu bees beneen parenthèse bu bees nga ubbi voilà mais soo cliquer fii comme su ma defee envoyer un nouveau formulaire parenthèse bu bees ubbeekul mais dafa am pop-up maanaam beneen parenthèse bi dafa ñëw tege ci kaw page bi xam nga li ubbeeku ci kaw page baa ngi ni ci ginnaaw li tege ci kaw lii nag su dee sa nga am bloqueur de pop-up wala problème am ci sa navigateur pop-up bi mën na bañ a ubbeeku nga cliquer fii ba sonn dara du ubbeeku parce que lii war a ubbi page bi ci kaw page bi daa bloqué ci sa navigateur du mën a ubbeeku loolu problème boobu nga war a régler ba pare voilà yaakaar naa loolu tam c'est clair n'est-ce pas léegi kon wax nañ la ni nga xamante ni boo vérifier di nga xam rek ndax email bi donte moom dong nga fekk fii ci compte bi autorisation gérer les utilisateurs donte sa email bi nga moom nga fekk fii wala boog email bi ñu la jaayalee compte bi comprendre nga ba di nga nekk admin am na modification yoo xam ne soo ko mënta def rek maanaam email bi nekkul moom lañ ko créé léegi nag loolu yow soo moomee AdSense bi créé woon ko yow di nga xam parce que yaa créé sa AdSense comprendre nga voilà léegi loolu nga bàyyi ko xel bu baax c'est très important léegi beneen affaire bi ci am tamit mooy su fekkee email la boo xamante ni wala boog compte AdSense la boo xamante ni bi ñu ko defee dañ ko def compte maanaam li nga xam ne mooy organisation exemple xaaral ñu demaat paramètre paiement
ñu war leen fi ñu koy bind voilà gérer les paramètres voilà boo ñëwee fii boo xoolee ñoo ngi bind fii type de compte particulier su fekkee yow type de compte dañ la fay defal organisation comprendre nga kon compte entreprise la voilà duñ fi bind entreprise organisation rek lañ fi bind association entreprise société yépp mooy organisation su fekkee moom lañ fi bind compte bi nekk na compte boo xam ni moom après bu mun nga ci maanaam ajouter keneen ba pare muy def yooyu parce que pouvoir yi mooy ëpp doole loolu tam nga bàyyi ko xel voilà mais nag dama lay conseil su fekkee yoroo entreprise boo yóbbu AdSense bul def compte entreprise parce que dañ lay laaj kayitu entreprise bi pour nga mën a am compte particulier moom carte d'identité rek moo koy def compte entreprise nag carte d'identité entreprise bi moo koy def ak sa carte d'identité yow borom entreprise bi muy ñaari bokkul soo ko amul compte bi du mën a valider ñu bëri perte nañ seen ay compte AdSense parce que dañ ko defar entreprise jàpp ni kon ñoom li ñuy yëngatu genre entreprise la ñu def ko entreprise fekk na yow yaa jàppe sa bopp entreprise mais état Sénégal jàppe wala entreprise AdSense jàppe wala entreprise parce que amoo kayitu entreprise voilà loolu tam ñu bàyyi ko xel c'est très important voilà léegi nag ñu dem nag léegi ci ajouter administrateur ak yu demee noonu voilà ngeen comprendre ko bu baax léegi boo fekkee da nga bëgg a ajouter benn email maanaam mu nekk administrateur wala éditeur wala administrateur ci sa AdSense comme fii ngay ñëw ba léegi nga ñëw gestion des utilisateurs comme ni ma la wax nag gestion des utilisateurs su dee affiché wul mooy email bi moom dañ ko ajouté ci beneen AdSense bi feeñ fii mais AdSense bi nekkul ci email bi voilà xam naa ni ma ko riimee noonu kii rab naa ko de léegi fii ñu def nouvel utilisateur fii ngay ajouté da ngay cliquer fii email bi nga bëgg a ajouté nga bind ko fii dama ko copier dama tax ma collé ko mën ko koo bind pamorlo nangam @gmail.com voilà léegi après soo defee li ba pare nga def inviter l'utilisateur nga cliquer inviter l'utilisateur soo defee inviter l'utilisateur balaa ngay wax utilisateur mu accepter invitation bi yow nga xool ban rôle nga ko bëgg a jox su dee da ngaa bëgg maanaam tey AdSense bi waa ji am ci accès rek pour mën di gis li ciy xew mais du mën a def benn modification da nga koy bàyyi mu nekk standard nii yow yaay admin moom da nga koy bàyyi mu nekk standard su ko defee seetaan rek la ciy mën du ci mën a def ay modification ci AdSense bi cas yu mel nii yaa ngi koy def ci par exemple tey bu dee tey da nga am chaîne YouTube nga bokk ko ak ay nit chaîne bi monétiser te da nga bëgg ñooñu lépp luy am ci AdSense bi ak YouTube bi ñu gis ko ajouté nga leen administrateur ci wala gestionnaire wala éditeur ci YouTube bi en même temps nga bëgg tam ñu am accès ci AdSense bi di gis loo gënuñ gañ ci AdSense ñu koy gis ak paiement yi yëpp ni muy demee nga xam yow nekkul yaa leen expliqué mais dañuy gisal seen bopp mën nga leen maanaam ajouté comme nii jël seen email yëpp ajouté ko bàyyil xel nag bu baax c'est très important voilà c'est très important am na détails yoo xam ni comme ni ma ko waxee dinaa ko eggali ci vidéo bi mais pour waa formation YouTube Elite Góorlu la parce que du lu ñu war a information yëpp du yëpp la ñu war a wax ci marché bi nii la ñu war a wax publiquement bokk voilà moo tax am na yoo xam ne ci ñi ci formation bi laa koy jagleel mais du ma ci xóotal leen xóoti mais junj doy na borom xel maanaam ñoom ñëpp def leen standard am dinañ am accès loolu nga bëgg ñu def ko mooy di gis li xew ci AdSense parce que yéen a ko bokk mais yow yaay gérer yaay def yaay dindi yemale leen standard waaye foofu voilà léegi bu ko defee léegi lan ngay def da ngay wax waa ji nga ajouté moom mu dem ci email am mu accepter invitation pour mën a am accès ci AdSense bi léegi ñu wax léegi africaine histoire nangam léegi ñu ne ko acca ajouté nañ la africaine histoire mi ngi nii mu dem ci Gmail am mu demee ci Gmail am jot na invitation voilà you've been invited to access an AdSense account maanaam vous êtes invité pour accéder à ce compte AdSense voilà maanaam daal ajouté nañ la pour nga am accès ci compte bi nga cliquer fii léegi waa ji gi nga ajouté mu cliquer su cliquer léegi li information rek la waaye mu cliquer su cliquer lien bi ànd ak message bi lañ ne ko na ko cliquer pour confirmer parce que nekkul dañ la ajouté rek am nga accès déedéet da ngay confirmer parce que mooy yow dañ laa invité ndax d'accord nga cliquer fii su waa ji cliquer fii wala yow bu ñu la invité nga cliquer fii mu bindal la maanaam email bi nga xamante ni moom moo nekk moom lañ kii ak numéro référence AdSense bi la invité ak rôle bi nga xamante ni moom la jox ci AdSense bi mi ngi nii wax na la rôle utilisateur standard nga cliquer fii accepter invitation bi wane ni accepter dans invitation bi soo accepter invitation bi da ngay gis ni maanaam léegi da ngay am accès ci AdSense bi mi ngi nii am nañ accès ci AdSense bi di nga AdSense bi moo nekk fële message bi bu la ko indilee action à faire loolu def nga ko ba pare da ngay def fermer parce que wóor na la ni def nga ko ba pare quoi da ko signaler rek pour en cas fàttali la nekkul loo war a def mais AdSense boo ci connecté mu bees nii da lay indi message yooyu maanaam da nga war a def kii formulaire fiscalité et cetera nga cliquer yëpp ne fermer léegi AdSense ni mu feeñe fii bu ñu réduire même AdSense bii la comprendre que même AdSense bii la
léegi yaa ngi gis xam nga invitation en attente la def comprendre mais accepté nañ ko léegi dañuy def actualiser mën nga cliquer flèche bi def cercle wala nga teg fu la neex foo xam ni du nekk lien du nekk dara rek nga cliquer nii daal di ñëw actualiser wala ci sa clavier nga def contrôle plus R voilà boo ci def rek day actualiser léegi gis nga su actualiser gis nga léegi def na nii mi ngi nii Baghdad TV mooy administrateur moom AdSense bi Africaine Histoire moom lañ ajouté comme utilisateur standard voilà léegi ñu dem si Africaine Histoire léegi xool bu ñu nee Africaine Histoire moo ngi nii yaa ngi gis Africaine Histoire moom lañ nekk ñu ñëw ci AdSense bi ñu dem xool rôle bi ñu jox nga cliquer fii compte nga wàcc cliquer accès et autorisation nga cliquer gis nga su ñuy accès et autorisation di nga gérer les autorisations di nga du génn lu tax parce que standard lañ ci def mënuñoo am accès ci maanaam dem xooli autorisation bi mënuñu fi tam def ay modification comprendre que voilà léegi gis nga bu ñu ñëwee fii paiement ñëw information de paiement information comme li ma la sànq fii moom du ma répété waat AdSense Sénégal YouTube Sénégal nañ dem tout droit rek fi ñu intéressé gérer les paramètres bu ñu ñëwee gérer les paramètres gis nga bu ñu ñëwee fii yaa ngi gis maanaam type de compte particulier di nga tur baa ngi nii waxoon naa dañ ko valider AdSense ma ko mën a modifier yaa ngi gis adresse gis nga crayon bi sa def ko fi war na ni mënuñu modifier adresse lu tax mënuñu modifier adresse parce que dañoo ajouté comme standard comprendre nga voilà léegi bu ñu ñëwee fii nag li ngeen mooy fiscalité formulaire fiscalité ñu xool ko ñu cliquer fiscalité bu ñu ñëwee formulaire fiscalité mi ngi nii gis nga daf bloqué nañu mënuñoo modifier formulaire fiscalité voilà mi ngi nii envoyer un nouveau formulaire bloqué na ko mënoo modifier adresse mënoo def li nga xamante ni tamit moom mooy formulaire fiscal parce que la moo tax standard lañ la def voilà loolu nga bàyyi ko xel léegi ñu dem xool beneen affaire muy compte bancaire bi ñu dem ñu ñëw fii voilà ñu ñëw fii compte bancaire ñu ñëw mel ni kuy ajouter beneen compte bancaire gis nga nee nañu gis nga mënoo dugal compte bancaire comprendre vous n'êtes pas autorisé à effectuer cette action kon li ñu la doon wax yaakaar naa wan nañ la ko nga gis ko léegi soo ajouté nit ci sa AdSense def ko li nga xamante ni moom mooy standard action yii ma la woon yëpp du ko mën a def maanaam du modification bu am solo ci AdSense mënu ci def benn mais mën nay gis li am ci AdSense bi yëpp kon yaakaar naa lii leer na voilà léegi nag ñu wan la bu dee da nga kaa def administrateur normal voilà ñu def ok ñu demaat léegi ci ki nga xam ne moo ajouté muy nii histoire africaine standard lañ ko def léegi nag yow bëgg nga ki nga ajouté maanaam mën a def ay modification comprendre nga fii ngay cliquer soo cliquer fii nga ñëw fii def maanaam modifier le niveau d'accès nga cliquer ko soo defee modifier le niveau d'accès nga ñëw fii standard la nga cliquer ko soo cliquer nga def ko ne léegi administrateur laa ko bëgg a def dama kaa bëgg a jox pouvoir mu mën a def ay modification exemple quoi voilà léegi nga def appliquer suñu defee appliquer léegi dañuy dem xooli ko ci beneen chaîne bi xool dem li nga xamante ni moom mooy mais dañ koy actualiser pour mu jël effet sinon boo nekkee ci même page bi rek actualiser woo ko information modification bi da ko tenir en compte léegi ñu ñëw fii def li nga xamante ne gis nga mooy compte ñëw ji nga accès autorisation ji nga gestion des utilisateurs mi ngi soog a feeñ kon wan naa la ko gis nga ko suñ defee standard feeñul woon bi ñu ko defee ni feeñ na léegi bu ñu cliquer fii gis nga léegi histoire ji nga africaine xam mooy moom lañ connecté nii di nga nekk na administrateur comme ni bii nekkee administrateur voilà léegi gis nga li moo si nekk léegi nag gis nga su fekkoon nag nit da la doon jaay AdSense mu defar beneen email bu bees ajouté ko comme ni ñu ko ajouté nii def ko administrateur comprendre connecté ci email bu bees bi supprimer email am bi fi nekkoon parce que boo cliquer fii rek cliquer fii supprimer un utilisateur day deñ mu supprimer boppam après jaay la compte bi yow compte bi jaay na la ko nga xool sa email kese moo fi nekk admin comprendre nga voilà waane nekkul email bi lañ créé AdSense bi te loolu dafa am ay limite tamit voilà loolu ñu bàyyi ko xel léegi ñu dem xool modification yi nga gisal sa bopp léegi bu ñu la ajouté comme administrateur li nga am yëpp di nga ko mën def voilà ñu ñëw def gérer les paramètres bu ñëwee fii gis nga adresse mënuñu ko modifier comprendre nga voilà type de compte particulier gis nga fii foog nga contacter waa AdSense tour bi même chose foog nga contacter waa AdSense formulaire fiscal gérer les informations fiscales gis nga giri na mënuñu ko dindi te def nañ ñu administrateur comprendre nga voilà léegi nag kon administrateur bi moom ban danger moo ci nekk loolu nag léegi maanaam dinañ eggali vidéo bi fii la ñuy yem ak ñi nga xam ne waaw mooy waa
ñëpp ñi abonné communauté Galsen Tube voilà communauté Galsen Tube fii la ñuy yem ak ñoom ci vidéo bi wax nañ leen léegi ni nga koy ajouté lan moo si nekk buñ la ko jaayee li nga war a vérifier li nga warul vérifier nan nga koy defee standard nan nga koy defee admin et cetera dafa am nag benn détail bu ci nekk boo xam ni foofu la risque yu bëri yi nekk loolu nag dañuy continuer vidéo bi mais dañ koy griller pour yéen ñi nga xam ne nekkoo leen ci formation bi ñi nekk ci formation bi ñoom version complète bi dañ ko am incha allah kon ñu continuer léegi nag yow mi nga xam ne yaa ngi ci YouTube Elite Gold par exemple tey léegi li nga xamante ni mooy risque lii mooy. soo ajouté nit def ko léegi par exemple email bi moom mooy email bi ñu ajouté comprendre boo xoolee moo nekk ci kaw moom lañ ajouté nii muy compte bi muy seen YouTube bi histoire moom amuloon AdSense bi nga ajouté nañ ci AdSense léegi nag moom su accepté invitation ba pare su accepté invitation daal di ñëw si ñun ñii ko ajouté daal di cliquer fii daal def supprimer comprendre moom doomu moo fi des léegi ñun dootuñu amati accepté li nga xamante ne mooy AdSense waaw éliminé nañ loolu ngeen bàyyi xel te bu la éliminé moom léegi moom kese mooy am accès ci AdSense bi léegi nag am na temps si ginnaaw benn chef d'entreprise nekk fii te naa la ko junj ci biir groupe bi boo xamante ni dafa am koo xam ne lii ma leen di expliqué ñu la ko def wala ngeen bàyyi ci xel c'est très important maanaam kooku par exemple tey dafa nekk bii mooy AdSense normal waa ji entreprise am mais média bu mag la boo xam ne comme ni ma ko waxoon li muy gagné ci YouTube bi ëpp na 10 millions par weer comprendre voilà léegi nag ñu def ko nii loolu c'est très important ngeen bàyyi ci xel ko voilà ñaari weer yoo xam ne encaissé wu ko def nii moo ko encaissé nan lañ ko def mooy waa ji dafa dugg ci AdSense am ajouté email boppam lii ajouté email boppam dem def boppam li nga xamante ni mooy maanaam admin def boppam admin ba pare comprendre appliqué parce que deux fois la may appliqué ko ba nekk admin nekk admin léegi xam nga nan la def léegi dafa dem ci compte boppam ñëw ci compte boppam léegi email bi nga xam ni moom la Web TV bi moomoon mu cliqué fii 3 points yi maanaam supprimer comprendre alors que supprimer daa modifié nag mode de paiement bi parce que mode de paiement bi su fekkee compte particulier ñu leeral leen su fekkee compte particulier comme compte bi mode de paiement bi soo xasee supprimer email bi ñu ko créé email bu bees bi mën na bañ a mën a ajouter mode de paiement comprendre mais mën nañ ko vérifier ba xam ba léegi loolu nekk en cours ba léegi parce que ñun si email bi boobu lañ ajouté africain comprendre ñu dem xooli léegi mode de paiement ba xam dina mën a ajouter mode de paiement voilà léegi ñëw YouTube Sénégal parce que standard boobu mënul ajouter mode de paiement gis ngeen mënu sa am accès léegi ñu xool fii voilà gis ngeen mën nga ajouter mode de paiement voilà léegi parce que particulier parce que compte bi compte particulier la léegi lan la def dafa ñëw maanaam modifié parce que waa ji mi ngi doon fayee ko Western Union la ci bàyyi woon compte bi Western Union c'est très simple dafa dugg ci compte bi nga xamante ni moom la am accès ni normal mu dem li nga xamante ni mooy paiement dem information de paiement voilà yaa di ñëw YouTube am na xaalis bi mu la ñu gisee xaalis bi dañuy tàppale wu seen solo mais mu ñëw si mode de paiement yaa di fi modifié mode de paiement tur bi fi nekkoon nga xam ne moo waroon jot li nga xamante ni mooy paiement Western Union Western Union tur kese la soxla ñoom si tur lañ koy envoyé jeexal et après paiement bi day envoyé code bi def ko sa tur nga dem yóbbu sa carte d'identité ñu xool vérifié tur fay la xaalis Western Union loolu mu changé tur waa ji def ci tur boppam comprendre bi def tur boppam pare daal di enregistré fii nii comprendre ba léegi boo xoolee waa ji mi ngi fi moom mi ngi fi waa ji mi ngi fi moom mi ngi fi léegi noonu la def mu dem léegi nag maanaam ci compte am moom demee ci compte am léegi moom gis nañ turam moo fi fay parce que modifié na mu dem gestion utilisateur léegi nan la def moom moo nekk nii kii moo ko ajouté moom moo ajouté boppam en même temps parce que da doon toppale dafa am accès ci compte bi nii ajouté boppam dem validé ko def boppam administrateur ñëwaat ci compte bi ñoom ci la ajouté woon def modification yi maanaam changé compte pare ñëwaat ci compte boppam nag cliqué supprimer waaj voilà cliqué supprimer waaj léegi bu ñu ko supprimer ba pare léegi AdSense baa ngi nii ci email bi kese la nekk email bi créé wuñ ko ci email bi créé wuñ ko ci rek mais AdSense léegi fii rek la disponible lépp ñu wan leen garaawaay léegi waa ji moo xam nga actualisé woon mais dindi nañ ko comprendre waa ji nag léegi dafa toog ba mu yàgg par exemple tey jotul paiement mu ñëw pour dugg ci AdSense am voilà léegi ñu xool mu ñëw pour dugg ci AdSense am comprendre cliqué gis nga lii la ñuy affiché ñu ne ko accès refusé defal ko numéro AdSense am ne ko il semble que maanaam def ko ci email Bagdad TV
n'a pas accès à ce compte AdSense, ce n'est pas un problème. Vous pouvez soit vous connecter à un autre compte associé à ce compte AdSense, soit créer un nouveau compte. AdSense dafa daal maanaam yow amatoo accès ci compte te moom moom AdSense bi AdSense la ko amatoo accès te dindi nañu dindi nañu léegi li nga war a def mooy créer beneen compte bu bees wala nga ajouté beneen compte bu bees ci email bi nga war a AdSense nii lañ def wàcc weer bii may wax yéen muy octobre bi nii paiement bii di ñëw ba Sénégal lañ koy envoyé tout ki modifié lañ koy def kooku dem na tirer xaalis voilà fi mu jëwee ma ne ko du ma ko expliqué du ma waxee li mu gisee yëpp yow capture yi ma envoyé ma expliqué ko lii ma leen wax expliqué ma ne ko nii la la waa ji def moom nag xam nañ ñan ñoo amul accès ci ordinateur bi xam na leen comprendre nga loolu nag dina dem cybercriminalité parce que xaalis bi fu bëri mën ko bàyyi noonu fu mu dem cybercriminalité pour ñu def enquête pour mën a jàpp ci xaalis ma ne ko woon nag ñoo accès ci ordinateur ñoo dañ leen di dajale ci benn salle nga wax leen problème bi parce que ba léegi si nag yóbbuñu ko parce que dafa nekk di def ay démarches doo jéem a xam kan la pour xam xam ne war nañ koy àll nga xam kan la si suuf alors que nag mais bu mënu ko mënu nekk te plainte moo si des dajale leen ñoom ñëpp nga wax leen ko nga leen nag da ngay déposer sa plainte comprendre nga ki nga xam ne moo ko def su fekkee bëggul ñu jàpp ko mu tëdd nga ñëw jël nga jël ci suuf ñu waxtaan xool nu may jël sama xaalis teg teg affaire yi suuf su nag bu defee 24 heures kenn signalé mu ma ne ko nga dem si biir kii naa ko bokk ci mu ne ma loolu lay def parce que xaalis bi mënuñ ko bàyyi ñoom sa xaalis entreprise voilà nii la nekk léegi nag comme comprendre ngeen ko yaakaar naa dama demee am moo si nekk léegi bu ko defee li nga xamante ne léegi moom dañ ko ajouté woon gis ngeen léegi moom moo contrôlé li nga xam ne mooy AdSense bi moom kese moo si nekk te dañ ko ajouté woon léegi moom administrateur bi def na ko léegi nag comme ni nga leen ko waxoon ci kanamu waa ji dafa modifié maanaam mode de paiement ba pare soo supprimé email bi ci nekkoon def si moom doom fii nag mooy AdSense amul mise à jour buñ demandé boo xam ne bu am solo la loo xam ne boo ko defoon léegi bu nekk sa compte compte bi day continuer di dox li muy gagné foofu mu koy am sauf que waa ji supprimé li nga xamante ne mooy monétisation jël ko modifié ko maanaam def ko ci beneen AdSense voilà parce que loolu mu ngi def loolu la nga def beneen compte AdSense nii modifié sa def ko ci compte AdSense boobu pour nga sauver yeneen paiement yi wàññi ñaari yoo xam ne jël nañ ko envoyé ci AdSense bi waa ji encaissé ko muy benn bi njëkk encaissé ak beneen bi nekk en cours ñu war a fay le 21 bii di ñëw ma ne ko yooyu nag cybercriminalité moo ko jëlee ñu ci kaw wala ngeen bàyyi xel léegi lu ñuy def mais tam beneen solution comme ni ñu la ko waxee bu doon compte entreprise lañ moom moom du ko soxlaati waa ji moom toujours mu bëgg modifié mu ko modifié parce que compte entreprise compte entreprise am pouvoir ci modification bi yëpp voilà accès total bi am particulier da lay limité voilà léegi nag ñu delloowaat AdSense bi fu mu jógee voilà léegi ñëwoon nañ ko ñu koy delloowaat c'est simple liñ def nii la ñuy def compte rek daf daal lii la nekkoon léegi ñu ñëw ci fi mu nekk léegi ajouté ba comme li nga xamante ne mooy administrateur léegi ñu def invité l'utilisateur wala ñuy accepté ni ñu dindi standard bi def ko li nga xamante ni moom mooy admin daal di appliqué modification voilà gis nga invité nañ ko en tant que admin comprendre ko li ñu def mooy dem Bagdad dem ci Gmail bi invitation bi ñëw na cliqué invitation bi cliqué fii si lien bi accepté invitation am accès ci compte bi automatiquement génne accès ci compte bi dem nañ compte ñëw autorisation rek ñëw gestion des utilisateurs léegi kii nga xam ne mooy mu par exemple bu fekkee apporté koo xam daal duggoon tam amul droit dugg fi automatiquement li ñuy def cliqué fii def supprimer on fait une suppression bi léegi AdSense bi ñëpp seen waat fu mu jógee yaakaar naa lii leer na kenn ku seen kenn ku nekk seen comprendre na ko baax a baax léegi nag toujours ngeen di vérifier ak def attention parce que tamit ñuy gàmm ak ñuy ñëw di ras si biir bokkul voilà jërëjëf I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.